طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak suivre Pape Niang social liggéey bu ma mës a liggéey ci kaw suuf liggéey bu mag la waaye liggéey bi nga xamante ni teen bi nga xamante ni maa ngi koy gas yéene ci sama ñaari wayjur yi nga xamante ni ñoo ma meññ muy Fatou Diop Ñing ak Maysa Bigué Niang ñi génn àdduna ci atum 1995 rawante fukki fan ak juróom. sama wayjur bu jigéen moo njëkk a génn àdduna le 20 novembre 1995 sama wayjur bu góor di Maysa Bigué Niang génn àdduna le 5 décembre 1995 ba 2025 30 ans la fanweeri at yoo xamante ni Pape Niang mi ngi dund ak ay magam ak i rakkam xamuñu sunu baay ba fan la ko jant bi yàlla bi di tiim naam génn na àdduna wax dëgg fa yàlla def na ko ni ko baay yu bari defee def na ko ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom nammee ci ñoom waaye ma doon ñaan yàlla su ma màggee danaa leen teral naam yàlla dogal na nag màgg naa waaye fekkewuñu li nga xamante ni moom moo di sama njariñ loolee tax saay su nekk sama xel du deñ benn yoon ci ñoom moo waral ma samp teen bi nga xamante ni sadaqa jaariya la nekk teen boo xamante ni dama ko def ngir sama ñaari wayjur moo tax nag yow mi nga xam ni yaa ngi seetaan vidéo bi Pape Niang social mu ngi lay woo ci nga ñëw yow tamit xam naa ni ñàkkul ni am nga mbokk mu sori woon lool ci sa xol mu génn àdduna kaay nga defal ko nii te yàlla rek tax ndax teen dey li ci nekk ci ay njariñ jëm ci ñi nga xamante ni mooy way dawlu yi wax dëgg fa yàlla mënee su koo natt ci ay tuyaaba ki njariñ benn toq ndox bu nekk nit ñi wax dëgg yàlla buñ ko jariñoo suñ borom dana ko ful ay tuyaaba di leen jottali yool bi moo tax duñu leen fàtte ba ilaa yow mi diin ba bu ñu doon màgget bay raam ñi nga xamante ni ñoom la ñu yàlla sama borom jaarale ba ñu gane si àdduna duñ leen fàtte fii nga xamante ni mooy ci dëkk bi di Madinatu Salaam am fi ndox jafe na torop ba jéggi dayoo comme ni ngeen ko gisee sareet yi daanaka waxtu wu nekk danañ fi jaar ay yoon di dem ci kër yi di leen rootal bërigo ndox téeméer ak ñaar fukk bii nag mooy ñetteelu teen boo xamante ni Pape Niang ànd na ko wax dëgg yàlla ak ay nit ñu baax gas ko teen bu njëkk bi ànduma ci woon ak kenn waaye maa ngi ci àndoon defoon ko ngir ki nga xamante ni moom moo di soxna Ami Dieng yàlla na yàlla gërëm ak delloom te teen boobu ca jàkka ja lépp lu fa jaamu yàlla root jëriñoo ko mbaa nga sangoo ko mbaa nga def ko ci sa njaboot yàlla na sunu borom ful ko jottali ko yool bi beneen teen bi nga xamante ni moom la ñu gas mooy teen bi nga xamante ni gasal nañ ko ñi nga xamante ni ay njabootu Algérie lañ waaye nekk fële ca diwaanu France jaareel ci loxo ki nga xamante ni mooy sunu mama Ana Diaw teen boobu ñu ngi ko gasal ñett ñi nga xam ni génn nañ àdduna muy ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Laydouni ki nga xam ne mooy Khadija Laydouni ak ki nga xamante ni moom mooy Aïcha Laydouni yal na yàlla sama borom gërëm seenu dellu waaye ginnaaw si loolu nag teen bi ma jagleel ko sama ñaari wayjur wala képp koo xamante ni bëgg nga Pape Niang social maa ngi daggaan ci yow teen bii na nga ci feeñ te yàlla tax ndax teen bii day teen la boo xamante ni teenu njariñ la teen boo xamante ni fi ñu samp teen bi gis ngeen sareetu mbaam yaa ngi noonu di dem lépp rek di jaabante di root ndox te ndox mi nga xam ni moom la waa dëkk bi di naan bul xam ndox mi fan lay jógee wax dëgg fa yàlla ñoom daal luñ ci am mooy téeméer ak ñaar fukk daal soo ko amul doo naan doo sangu loolee tax ñu samp teen bi fii ci dëkk bi ba tey ci Madinatu Salaam ñaan nañu yàlla nag bu teen yi gënee bari danañu génn Madinatu Salaam dem fu baree bari bu nu jugee ci teen bi daañu àndaat ak maman Ana Thiaw dem ci beneen teen bi nga xamante ni fële lañ koy samp ci Malicounda ñii nga xamante ni ñoo koy gas ñoom ñoo ko war a liggéey dañuy xaar teen bi noppi rek ñu daal di songu beneen teen boobu yow mi nga xam ne am nga mbokk mu génn àdduna kaay nga barkeel sa alal te yàlla rek tax ñu defal la ko fi yàlla gërëm waaye bul xeeb sa dërëm mbaa sa ñaar dërëm Pape Niang de bëgg na lépp lu muy def ngir tuyaaba partagé ko ak sénégalais yëpp ba kenn ku ci nekk ëllëg yomal xiyaam gënu jëm sunu borom dencal la fa ay tuyaaba yoo xamante ni wax dëgg yàlla boo yegsee sax dana la bett kon nag àdduna bii ñu nekk wax dëgg fa yàlla day jeex ñun ñu fi ñëw dañuy jeex
nañ fexee jeexal suñu dund ci ki dul jeexal dara mooy Allah subhanahu wa taala di liggéey ngir moom di wax te mu tax di def te mu tax su boobaa ëllëg li ngay liggéey yaa ngi koy rëdd ci ndox waaye boo àggee yàlla xam na li nga am wax dëgg fa yàlla ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñooy gasteen bi ki nga xam ne moom mooy Chérif wax dëgg yàlla ak équipe am bi nga xamante ni noonu la ñu ñàkkee caaxaan wax dëgg fa yàlla di leen woo rek ngeen ñëw accompagner Pape Niang ba teen bi pare. wa yawmun ka alfin min sinina a'udtuhu qasiran fama nafsi bidhalika taqna'u alayka salatullahi thumma salamu ala ragmi anfi bisalami alayka salaatullahi thumma salaam. comme ni ngeen ko gisee Pape Niang social moo ngi def jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi mooy lan gasaloon na ab teen ki nga xamante ni mooy soxna Ami Dieng yal na yàlla gërëm ko te dee di noflaayam mu xippee àjjanay firdawsi ci doole leeru laa ilaaha illallah mu dellu gasal ab teen ab famille yoo xamante ni ci diwaanu Algérie foofu lañ cosaanoo waaye ñu bokk fële ca nekkoon fële ca diwaanu France di fa daan seen doole mu bënn fii ay teen ñoom tam ay way dawlu lañ waaye mu ne pourquoi pas ma bënnal sama ñaari way jur ab teen ngir yiw bi nga xamante ni maa ngi koy génne te képp kenn ci ñun xam na ne wax nañu ne képp ku bënn benn teen bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñoo ba ilaa yow mi diini maanaam yiw woowu dalay fekk ci sa biir bàmmeel moo ki tabax jàkka wala ki jëmbat garab gu nit ñi di jariñoo kon bënn teen lu am solo la ndax sadaqatu jaariya la bu fekkee juumuma ci ni ko sunu mbokk yi di waxee kon mu nekk loo xamante ni Pape Niang social def na ko kan la ko defal ñaari way juram muy Maysa Bigué Niang ak Fatou Diop ñing kon képp koo xamante ni bëgg nga Pape Niang social ñoo ngi lay tàllal loxo ci liggéeyub teen bi ñu gën koo mën a def ba pare tasaare ko ci àdduna diwaan yëpp parce que fii ñu nekk pour nga naan fi da ngay am téeméer ak ñaar fukk muy 600 francs moom ngay jëndee barigo ndox te ndox bi mën na neex mën na am hygiène mën na ko ñàkk waaye ndox bi ñu lay jaay boobu ngay naan ci loolu ngay toggee ci loolu ngay sangoo ci loolu ngay defee lépp pour sa kër kon ay teen lu am solo la Pape Niang ne kaay leen ñu ànd gas teen yi bépp dëkk bu amul teen ñu fekk fa néew gi doole yooyu bënnal leen teen te yàlla rek tax kon jàpp leen ci tous les bonnes volontés boo xam yaa ngi topp PN TV ñoo ngi la ciy woote di la bàyyi xel jaa ngeen jëf